jërëjëf mbokki internet bo du 100% découverte TV di am mbékté contenté bu baaxa baax delu ci wat ak yeen ci wattaayu lamb lamb ji nga xamni ni ñu ngi koy wajjal jëm ci le 1er janvier 2024 lamb ji wara dox ci digënté moy sa xarit mi ci ñëmb boyña 2 han bi nga xamni ni kërok mom lañ defoon spécial boyña 2 machallah ku nekk di woté mu doon spécial bu amam solo tay nak ñu wara def spécial le roi des arènes modou xarañ lo ya oustaz fala jaaré nuyo sama lamb nak abou fi khadim nang lay xaré baru ñu lay fay di santat yalla bu baax rek comme ni ma koy waxé di julli ci yoonte bi sant suñu ñaari wajur di ñaan yalla rek ñu bañ fay wax lu ñuy xébé nuyu sama soxna nuyu sama dom di nuyu akhlu lamb yépp nuyu akhlu yalla di nuyu akhlu lamb yépp di wax né rek suñu mbokk internet yi dañ ñëw abonné ci chaîne bi badu 100% découverte TV 100% lamb ngay dund badu waaw di la fay bu baaxa baax 100% lamb ngay dund ba taxna tay ñu wara waxtané ko xamni ni mu dugg ci lamb mo do lañ koy wax mu dembu ci bir turu xarañ dab ko gagné nan est ce que dina ci gennum deed mu am ci lobu mu dugg muy le lot des VIP gor gor lu ci bu deg roi des arènes abou kan moy mod lo mi nga xamni ni mo open press tay warona beurek nga xamni ni mom moy boy ñaan ba mod lo champion la champion la bo xamanteni ni badu ken mënatu ko natable ci lamb bi champion bo xamanteni ni bi mi dugg ci lamb gëm bopam moko andi fi mu nek parce que bi mi dugg ci lamb bu faté ne ñom maîtrise la doon andal ñom dolfo la doon andal gënon ci touti gënon gatt bu ñëwé sa kon tay yi ni ci lamb manam lamb tay bu waxon bu gëm bopam tay moko andi fi ni mu yegg ci parce que bu champion bo bu non maîtrise sento nañ lamb am kawé lool dolfo sento nañ lamb kawé lool mais lamb bi ci modou la mujjé ñu sento ko ci gargam bossé ndax dañu ñëw bokon écrire non badu modou champion la bo xamanteni ni badu gëm bopam moko andi fi mu nekk bu faté modou 2006 la ñëw 2006 la modou dugg ci arène bi premier combat bu faté na dolfo ak dun khaf ñoo bëré premier grand combat bi modou bëré modou lo bëré waaw dolfo dun khaf ñu ko bëré assane diouf waaw bi champion bo xamni kenn mënu ko natable ci dun khaf champion bo waaw mu ngi daan fofu nonu ki way ñu toti way pap sen numéro 2 sen numéro 2 la daan bis bobu nonu daan ko jël bu reuy bu amul benn wérante mu bëré une semaine après mu bëré wat benen combat xawma xam nga limay waxam deet une semaine après dafa jëlat be manam koñ sé premier combat mo deuxième combat une semaine lañu rawonté nga heure bi suñ fi tollé sama xel da nan yar ci ali non way leg mu ñëwaat gaay ali da am ci lu mu nekk rek fan yi non ba du xolal ba paré jour bi bëri deuxième combat bu ali sey numéro 2 la bërel ali sey numéro 2 bi ni nga xamanteni lembe lamb lool loxo bi xor lool mu draar gaay mom la mo lo dan deuxième combat jour bo xam kan mo beure grand combat beure grand combat balla diouf mo beure grand combat ak même si yalla moussa djoum ndessane ñoo beure combat ñoo beure grand combat bi ndessane balla diouf ya gëna di beure di jox modlo wala modlo di beure di jox balla diouf ñiko beurel ñim beurel gan ñiko beurel grand combat apa daf leen dan ci tafawé ba mbara oh ba du modlo tek ci balla diouf modlo champion la bo xamanteni ba du kenn mënu ko nakal boy kay re dan ko ba du beure ci wajjo la fekk bax ba du wajjo ñu non lepp lay beure wajjo day beure bo ñëwé day beure bu ñëwé day bëré bo xexé mu jaar fétal jaar dafa mëna bëré champion la bala mu dugg ci klaf bala mu non badu yag guñ ci klaf bi badu non bala mu fa dugg non bala mu fay dugg badu bu faté na bëré na Bouba Diop la bërel Bouba Diop laaj ma kañ la bërek Bouba Diop kañ la bërek Moustapha Gueye la deguer la bërek Bouba Diop Moustapha Gueye la deguer la bërek Bouba Diop ci prise ba dan ko jël bu reey jël bu amul benn variante te Bouba Diop mom moy mu ci ginaaw boy nya moy top boy nya gaay xamuñu ko mais Bouba Diop mu ngi top boy nya modlo dan nako lu gaaji di wax modlo dafa dugg pikine dugat fa raja xek ñom sen kon nak ngay confirmer modlo dafa tek pikine buñ lañ mo buñ jugge buñ ci tege kan la ci tek kan la ci tek serigne diouf la ci tek yanu ba serigne diouf di champion bo xamanteni dafa toon mbapat serigne diouf dafa toon mbapat kan mo beure grand combat bi nga xam bofu ali mané tafa be ba mbara ko beure wo ba du lambal longa badu Ifa Mar Diop dafa boy ba xamane dafa boy ba mar mo beure grand combat bo grand combat dan fi serigne diouf jeul bu reuy serigne diouf te won lol nak te won lol nekone mbapatu buy de diko lembe nek champion bo xamanteni kenn mënu ko natable mais mourou dako dan jeul bu reuy buñ paré Khadim Diallo la ci tek jeul Khadim Diallo Khadim Diallo bu faté am Khadim Diallo Assane Diouf la beure ak mom jour bi beure Khadim Diallo boy nar defena mo beure grand combat bi
Adam Diallo mo tax xam nga fi xam suñu tollé fi ali ali dama koy soxla sa waji badu Adam Diallo mo ngi nekkon igiri bac serras la nekkon igiri bac serras wala mu lo danku jël bu re jël bu amul ben wérante bi champion bo xamanteni ni kenn mënut ko natable ci lamp 6e combat mu jël lay bey mok lay bey mu dor ko bop danko par rek xaju lañ ma jox samay morom non mais badu après les deux la ci tek après doubles numéro 2 la ci tek dor ko mu daanu doubles numéro pourtant yaram gey mi di and ak mom jour bo wonone mo beure grand combat bi mok bayma ñoon te rappelle très bien waaw fi ci ci champion la ndanan la ndanan kulli fadili ndanan la bo xamanteni modlo lepp mbeur la parce que bul fatane badu khalisu lamb luñ ma ngenté modlo moko dindi ci lamb bi mi ñoo amul papa yi mbeur amul mamu mbeur amul lijaay mbeur bi champion bu confirmé badu di champion bo xamné après bimu jugé ci les bimu jugé ci les deux ci la dugg ci clan non cheikh ñang la beurel ma nga beurek mom tayba ndjay dem na tayba ndjay ci beurek jek mo la beurek cheikh ñang grand combat badu kon lolo waral ciowle beuri mok moy sa xarim ci ndjom badu bo tax cheikh ñang di wax rek dako dan do tayba ndjay lako dan grand combat bimu jugé fofu la dugg ci calaf bi dafa boy bamara mim beurel lon spécial na jël première journée dan ko message dan ko jël bu reuy jël bu amul ben wérante tek ci papa saw waye combat bi jaxalul ñep mom moy digënté papa saw ak modlo tan yoyu ciow li bari won ci rivalité parcelle face ndax té papa saw face la nekkon mais da ron yow parcelle mais badu bi ñu dan papa saw da ko agresser badu xex ak mom da ko agresser badu bu faté na arbitre bi at na leen sam mu fétal jiar bi papa saw du ñew lako faq bu faq dan ko jël bu reuy bu amul ben werde waye combat bam ci tek mo doy war Paul Maurice wuré ba ñu wuré badu fofu non modlo ndiabu golona non modlo badu technicien Paul Maurice non badu modlo dafa meuna beure badu modlo wetchet bu sew ci walu beure bu bet ñep ci lamb jox wetchet bu sew ci walu beure ci wajoo la fekk bax parce que wajoo lim boole qualité yim boole ci beure mo doy war badu gem na na bu ñewé ci ñom ñaar seen rumkum dajé Sénégal nañ ñu dégg bu baaxa baax ñu xaar samedi non nañ ñu xaar samedi bu baaxa baax ñu xaar samedi mais bi bu fatane bimu doré doubles numéro 2 mu daan après dafa door boy kayre mu daanu wallahi ndessa doré boy kayre mu daanu après balla djouf ñu bëri lon petit combat balla djouf la jëlat daan ko balla djouf dër ko ko bu dal gaay nek lamb ja jeexna badu modlo bisimu gagné mo doy war ci walu lamb bisimu modlo gagné ngay xol badu bimu joggé fu isa pouy la jël dan isa pouy bobu la am 14 victoires c'est le bekay mbey di yuxu ba ki arretera modlo bal après balla gay mo ñew ki nga xamantene moy natom ray ndessa mo ñew balla gay mo ñew jumlo ko kep yalwan non biko balla gay jumlo we nak ci la jele combat bu amone polémique bi mok bayma ndjorn bari ñu bari bu neex bari bu met modlo genn fa benen fachette biko modlo di beut diko wër ndom ba diko gesu diko wër ndom dan ko jël bu reebe badu modlo champion la bo xamanteni ni badu modlo wax ci mom dafa yombul dal mais mu joge ci bayma ndjon franchir ben porte bo xamni ni c'est la porte des VIP gayen du ci genn moko mu ñew am ki nga xamni ni moy la deuguer numéro 2 le penseur du walo la deuguer la jël après machine la mom jël giri berro gagné ko par point gayen commencé na am problème gayen commencé na ñu am problème xol fa mu dabali wat ma sen la dem jëli ji oho badu mo ko ma sen beure mom timis ba gewé motax badu beure ci modlo la fekk bax badu uma sen mémoire la ci walu beure lay ndess mais daf ko beure lo bu yobou ko à l'usure bim koy dan uma sen yegul na sax dan daf ko fatigué lo bam fatigué mu dokoy dan motax boynia daf wara analyser combat bobu la wara jël tek ko ci kanamam ci contre mok modlo ci lam après bimu jugé fofu combat royal la dem beure ji badu mok bombardier wa mok bombardier état bi modou andi fofu jamba ci modou woné fa droit du bombardier ñiko jël ñep dañu daan diko jël ñep dañu perdre équilibre daanu mais modou duko jël risquer bombardier bëré ak mom bëré bo xamanteni ni bimu daano tel jëppi wuko waye bu mu ci joggé xolal ni mu defat giri bërdo mi mu gagné won par point mom la jël daan ko par 4 appui daan ko jël bu reuy jël bu amul benn wérante la deuguer 2 mi nga xamanteni mom la machine ni lo mu jaar ko gagné ko par point badu modlo champion la badu champion la bo xamanteni kenn mënut ko natable waye lamay wax rek mu ñewat ballagay 2 danat wa ballagay 2 danat ko 6 mois après mu jël eumasen door ko mu daanu
sen combat royal bi mu door ko mu daanu bi mu dooré eum sen mu daanu après dafa dabali donc at yu bari non badu modlo champion la badu ba da ngay xol combat bi mu beure wa pigin moy combat bi mu beure ama balde xamane ne ciowli dafa beuri lol li ciowli di beuri lol jour bo bi mu sumé ko badu lo ma wax wala wo téléphone ci biré sat bi lo mo wax badu manela badu gisuma waji lambul manela mbeur ma dem na manela mbeur ma dem na waji lambul ay supporteram sax taxaw nan modou bu beugé bayila mu nekete bobu waji lamu denc ya oustaz ya habibi nekete bobu nekete bobu limu denc dafa doy war badu borom jallabe di champion bo xamanteni badu champion bu confirmé champion bo xamanteni badu champion la bo xamanteni badu manam ci ndoxtu waji ci ndoxtu lay beure waji loxoy diko deggal lol ta badu ci walu xex bo nya bu naté modlo ci walu xex mën na djum wala ma eko ko baba tegal sa loxo fofu ndax te bëgg nga ñu dugg ci lamb ji ndax te fu mu bëgg nak ñu dugg fu mu toll ni gannaaw bu ñu génné ci carrière modlo machallah bu don roi des arènes bëri ki nga xamni ni moy ama balde dan ko wari bëri ki nga xamni ni nak mom moy daj depp gi mom la wa pikine yabala jox ko drapeau bi mom moy sa xarimi señ jom goñaan de xale bi nga xamni ni dafa ñew ici def ay preuvem kérok gis nga ñu ko waxtane ci spécial goñaa bi ñu gis nak tay modlo bu open press abu no jangate open press bi ndaxte gis nañ la nouvelle génération des parcelles guen xalé yi dika dagge ci talfa ñang balo giro seras albury tafa mbeur ñep ñew dolal ci ki nga xamni ni mom moy modou lolo roi des arènes waye fra des ci ginaaw dam sen des ci ginaaw gerga de kazalik baru modlo fi mu toll ni ci phase moy régler moko war défar moko war gis na mu dajale njabotu parcelle gi yep ni koy pousser vers la victoire badu modlo champion la badu ba ci anaconda sen na non badu ñepp badu ikir yi nek parcel dañu bari badu ay dur durat badu bu fatene tafa mbeur ak ñom ñang balu ñom dur durat lañ bok ak ñom talfa waaw ñoo mais legi tafa mbeur del rek energie non dur durat tafa mbeur demul rok energie de dur durat la fekk ji ñom talfa la dem fekk ji tafa mbeur ñom talfa la te ñom ñepp tay dañ ko top diko pousser vers la victoire modlo na ñu gis ko modlo bu serré ñu gis modlo bo xamanteni bo xolé beuti nam boy ñaar rek mo ci nek modlo xamna bis bu mu jëm te bul batena badu bis du dépasser modlo bari na fi bis bu ne badu ma gis do bi di dégager badu gis trapèze di dégager badu ma gis ko modlo diran bi mu dugg ci stade bi pour open press ba mu muké ma gis nak muy neubul doy war ci walu xex bi ci walu xex modlo ma gis muy def ay déplacement yo xamanteni bo ña am adversaire billahi boña dafa am adversaire bo non boña bam dalé beure ba légui am adversaire bu melni musuko am ci adunam adversaire bu bolé lepp adversaire bo xamné bu bolé lepp adversaire bo xamné bo ñi xatara yo ñew dalay bu da bañ mu jargandalok yow door ci xabal nga bañ mu taxaw yak sa mais fétal jiar bi machallah di champion bo xamantene badu wax ci mom dafa yomb parce que lim fi def mu ngi fi tégué di ndanan bo xamantene ni badu kuñ lele modou nga am rek bala nga yegg ci logi di nga xamne am nga bis boña bis la am bis bu doy war la am mais tay open press bi nga gisee modou état de forme bis noko gisee ndaxte gis nga modlo bu ñew daw physique gis nga modlo bu ñew sanni ay gos durat sado gis nga modlo bu def ay déplacement yo xamne ni mi ngi bala ma dugg ci carte bi nga xamne ni wax nako mais poids bi mu beure contre ama balde man gis na la tek na ci 10 kilos de plus waaw gis na lolu man gis na na yokuna quoi parce que da ngay xol nit ki bokoy xol modlo bu sole yere ma la ko don wax fele bu sole yere sa dang koy xawa xeb waye bu sume ko da ngay gis miskil bu sec miskil bu waw kong miskil bo xamantene ni bo dalé ci mom di nga gis freinage bu bay war ci mom modlo dafa am yow xam modlo entraîner ko dafa yomb entraîner modlo li tax da yo li tax mu yomb modlo entraîner ko dafa yomb bo boy beuri boy mbeur mo xamantene jom ci mom la fekk bax ful la ci mom la fekk bax fayda ci mom la fekk bax mais badu dang koy doli rek bako mu beure bis bu ne le modlo andil parcel badu ñu jëm ci combat bu doy war combat bo xamanteni badu ku maron lamb ding ko mandi ma amon ma am laaj bu moko laaj ci préparation ndax dafa wajal ama ci moins de 2 mois mo wara beure ki nga xamni ni moy goña maneko impact préparation bi ndax te gis nañ modou c'est la première fois ci VIP yi ci ñi nga xamni ni tay ay natangum lañ bu beure ce ko xamni ni ñom ñaar dañu ne ñom ñaar tollo nañ ci dayo ñom ñaar uppunte wuñu katan pour la première fois modou beure ko xamni dañ nan upp ko laf upp ko katan motax nak mané boyña ñiko wañi lo poids bi
ñi wañilo boyña poids bi moy poids bi mu yoron non ñi ko wañilo mën na am ñu def erreur bu re badu badu mo lo boko satchul dole touti boko satchul dole touti pour nga dan ko day am problème bo tolle mu xol ñi mu tollol dole yeb badu ci carrière bi ngay résumer xol ñi mu tollol dole ñi mu pereel ñoo ñu ngay xol badu nga xamantene ni badu préparation modlo boko satchul dole ci bir préparation da ngay djum wa bima gis dañ ko seddo wa bima gis dañ ko seddo man dama lima sama beut sax lima may dama ne est ce modlo du satch du gën dop mass pour ci combat bi badu modlo dafa liggé ci combat bi dé moy sa xarimi ci ñom neubuna yaramam dé non neubuna yaramam mais badu dégol mala badu ñom ñaar ñep liggé nañ parce que dem mang lay wax ci boyña mang lay nan boyña karaw gogou non mu bayyi lolu misal la daj ay choono yu metti mom moy waralo daj ay choono yu metti ci combat mais modlo yi dip bu fatene combat bi mu jexé ak combat bi ni matul bu maté 2 mois net ci lay yem matul sax 2 mois nga xamantene mo continuité dalay lolu liguey bi continuité rek lay don wa mom mo ci gëna essay ni parce que bi mu bëré yagul wa badu dal ñu ngi jëm ci combat bo xamantene ni badu mën na am fétal jaar bo xamantene bu musta gis wa Eumassène Gris Bordeaux fétal jaar bobu mën na ci am waye badu lima ci metti moy modlo dafa nakare xexal modlo dafa nakare xexal badu dox ngay da nakare xex modou parce que modou du tolok yow buy xex bu fatane modou day solo sa bop do bop bi da koy wacce des fois bu sa jimbax melni kulay song nga bañ mu yonne la mu jox la gauche modlo dafa nakare xexal badu parce que modlo du taxaw ben place ni lay def day guddou ba ci yag mu gatt bu duggu ci ba ci yag des fois mu jek yeungal la badu dafa nakare xexal jek njabu golo xam lan motax boyna di am problème ci xex bi bu xexé modlo parce que modlo du taxaw lew tok boyna ni xex ak mom ben lu xexé nonu badu des fois day indi bagaru reew bi lay indi xexum bedd mo yow ban et bo attention boyna la bu xex da organiser de non dafa organiser mais bokku ñu batay boyna ben gos la lay du lamu xex ak satches non boyna namu xex ak satches moy satches ak mourou duñu ben Satches modlo duñu ben de Satches da mamon de Satches dafa mamu ñew xata raayu ñew door ay law yo xamantene bu nek fi mu joge kenn xamuko modlo du def lolu modlo day jek na la def yow xol da ngay xol modlo ni muy xexé badu yow yaangi ci lamb yow timit xolal modlo ni muy xexé ak nga xol ni boña di xexé modlo dafa nakare calculer parce que xex bi reglementerul ba pare badu ci une minute dina la ci door lu mat 50 hypercule ak ay corrosé hypercule yu and ak ay corrosé pam badu gogou dafa doy war badu han combattant la boko ci am da ngay liggey combattant bu mat la boy ñam comme Jackson lamoy def ci modlo ko jele non bokku ñu sax batay modlo lox bi dafa am rapidité billahi wallahi modlo badu champion badu modlo zero foot ci walu beure badu bamba badu téré beure bi ci wa yoy la fekk bax wa yoy yoko jéxal moy modou xarañ amba ñu ngi jëm ci combat bu doy war non badu on xat badu nañu sénégal ñaag yépp na xaar ci ñom ñaar dañ leen ni boole wax ci ku nekk ci kene biir ci combat bi ku ñu wax ci luñu xam ñu ne analyse do ci ay analyse lañu ñëpp xaar ci combat bobu nonu ci badu 100% découverte tv waaw lepp 100% lam nga fay am nonu 100% lam nga fay am waye gaay jël ay wax jox modu jël ay wax delo gaay ñu ne ko golo waccal gene yek non mom de la len modou tontu mais am mom nga doy war luma gis ci open press bi gaay jël golo te ko ca kaw non mais après gaay dañuy lamb mais lolu mbir la badu yow lolu mbir la yag nga ci lamb gaay dañuy lamb mo badu yow yag nga ci lamb xam nga lolu muy signifier badu bo ñang ne na golo waccal sa borom ye gaay ni golo badu dama ragal combat bi nek combat yoy nga xamantene ni beuri bo nga xamantene beuri jargandalu lay doon wéñaro bu texlu parce que badu golo bul fatene ah gaay dañu jël golo ni ko ci lamb badu dal lu doy war ak non badu lu doy war combat misal non combat bu yéme lañ jëm badu combat bo xamantene badu ku maron lamb di ko mandé wa di wax ne rek comme nima koy waxé rek ñaari ndamay dugg way benay genn wa di wax na ñu ngi jëm ci journée bu doy war journée bo xamantene mak ak meng journée bu doy war la indi wa non mak ak meng du mujjé pousso bi muy rër fatene badu gaston champion yi nek ci lamb yeb mo len genné badu magan meng amul lul top jirin mu bobu non waaw di champion di promoteur bo xamanteni mu ngi bay waram
bu faté itim mo teug Sarko ak ñaabu ndaw Sarko ñaabu ndaw te wara ñew le premier way bala lolu ñu lëdd sa tuddi ci open press fa lañuy jéxalé connaisseur yi ci walum lamb sank gis ma ñu bëri di def ay live di wax ñu bëri gis ni ke Modou tay open press bi mu démé Modou dafa mel luy tagato ci walum lamb tay mu tamé nak anniversaire am Modou ñu gis ko Modou bu serein bu melni bi moy dernier open press am gañu gis ni ko Modou tay sa fonté nak ñep bëgënte ak ñep gañu wër ko joyeux anniversaire def lu muy def mu né combat bi nak moy c'est le combat de la confirmation bamba ni nga gisé tay open press bi noko jangat ko france ma ngi dégg ben journaliste laj ko né ko ndax Modou combat bi sa combat la mu né len combat bi du tenn combat kenn sama combat la Modou xamna bis bi num tollu ci mom badu Modou lo xamna nu bis bi tollu ci mom badu dal combat lima la meuna résumer open press bi gis nañ open press bo xamanteni ni open press bi ni ko bokul sax open press mom ama balé bi ni aduna ñoo genn parcelle assini ñepp genn di pousser Modou vers la victoire parce que badu bul fatene gox bobu non di parcelle limay reey limay bari mbeur combat royal Modou rek moko duggal bi parcelle déssalu ta dara parcelle te bi mi dogu débuter badu comme ni mako waxé won bi mi dogu débuter nekkon di gaton tollu ndaw rak mbal néwon ci ginnam dem ci yalla non badu di andak golf badu champion non ñom golf ñom ñoo nekkon ci kanam Khadim Gadiaga bu faté né Khadim Gadiaga mom non mo nekk Khadim Gadiaga mo perok énergie Khadim Gadiaga mo nekkon tedd filu rok énergie badu Modou lo nekkon ci ginnam nekk lu ndaw nek ci ginnam motax limay wax nan lamb du bir day xéxé rek mosil lamb tay 10 personnes mën na ñëwandor ñom ñep ci lamb waye mu yalla lamb mën na jitté favoriser ko xamanteni do xam fu mu génné lambay def lolu lamb mën nga ñëw ci igri fek fa ben waye bo xamanteni da na ni la ko nit ñi di rombé gosse ak droit négaté moy mu jëm mbeur ga ku la néwon ca jamono yoy Modou moy mu jëm mbeur gi badu kenn du ko gëm motax yalla mo yor ay dogalam du xol nuko neex mu koy def billahi badu di wax la rek ni gis tay papa saw ni ci ginnaw non papa saay de tous face papa saw deug rek jaayu non papa saw papa saw yi dembul fatene champion la badu champion de sax mok franc garga deux mais badu xana xamane papa saw rek meuna conseiller Modou lo mu dem beuri ji papa saw lool lako yalla may facilité bobu non la am wax nit ni muy daano barki alcorane kan facilité bobu la ba dama nek papa saw combat day am moy le combat bi ni barki alcorane karim ñu bari ne papa saw digënté Modou ama bal da papa saw mo gagné combat bi ba du mémoire d'éléphant la wax wajjo mémoire d'éléphant la wajjo lu ko neex lay xalat ci bir beuré billahi wallahi wa taala pour ko sel rek pour lu daan mbeur no wajjo mo ci gëna gaaw ba billahi wallahi wa taala lu leer la la wax kon so indé père xëss sañ nga indé papa saw barki alcorane karim papa saw du wajjo papa saw ba du père xëss nanan la kulli fadil perxes amna combat yu boy nya gagné yu bari perxes boko gagné mais papa saw la lay wax papa saw da non am combat ma tok ni muneko ni ak ni ak ni waji ni ak ni ak ni ak ni ak bi parce que koku dafa xam bir geew lu fay xew papa saw bu fatene ba da pratiquer bal bu fatene papa saw papa saw ci da juddu momit fek mi ngembuli ci bir keur gi boy saw sama papa yow timit doyna badu ousay sama ah badu loy waxati nonu badu yow timit nak Ousa lembe Ousa mom non badu momi dinañ ci ñew spécial dinañ ñew parce que fi ni hôpital Grand Dakar bi nek da fay def jeyé momit Ousa saw fi hôpital Grand Dakar bi nek ni da fay def mbir rew wembalé non badu lu leer la lay wax ni badu xam nga rek moy lolu lamb da la ñu nonu badu Modou ñi jëm dal badu ci bis bu doy war bis bu yéme bis bo xamanteni ni badu bis bo xamanteni ni badu billahi ku maron lamb ding ko mandi ku maron lamb ding ko mandi la nga defal boy ñang lañuy def ak Modou soga tagato gaaji so mon Modou lo koy denk ni lan lay doon wa Modou lim koy denk rek moy comme ni ngi koy waxe rek bis dootu ko dépasser na wo wa parcel yep ci fair play parce que combat royal bimu beure won avant balé combat enjeu bi motax jour wo Modou tribune am rempli lu ko sax bam fess mais combat bi gis nañ dalna ñu ñi wo supporteru Modou ñu ñew ci jamm ak salam ñaari ndam nak moy dugg way benay gën que le meilleur gagne waaw la lam lu may wax lay tagato gagne baw waaw comme d'habitude rek di nuyu jama noir sama soxna wa diko nuyu bu baax di nuyu wa akhlu lamb yep di len nuyu di wax sunu mbek internet yi dañ ñew abonné ci chaîne Badu 100% Découverte TV 100% lamb nga fi dund kay wo tay wa tay dama xaya lay war rek son fils
xalaay war rek xala kañ ngay ñew xala no xalaay war Malick Meng Mor Malick Meng Mor dom yaay Aladji Thiour dom yaay Baye Ndiaye borom alcorane Meng ñu lay wo Malick Meng Malick Meng ñu lay wo bu baax yow xam nga quoi xam waaw ay gennaw su ba rek ñu wara ñew ci digënté Modlo Boy Ndiaye ci bir lamb ji ci run ko dajja ba ci bir geew ko dajja bobu Sénégal digeen degg lu ngeen musul degg yeen degg degg de wu nek ak wax ñu tok japp suñu jaar lay day sa dinañ ñew ci Modlo Boy Ndiaye ci walu bëre bi dinañ ci ñew ci avantage Boy Ndiaye dinañ ñew ci avantage Modlo dinañ ñew ci li nga xamantene ni mon dal dinañ ñew ci bir combat bi ci xol faiblesse non ci xolu combat bi dafa am xol badu lo li ngay gis ni ku nek dafa am lo mom ci combat bi de ngenam barki alcorane ko re bal ba ñew ci mom xex bi ku nek dafa am lu mom ci ko def dama koy echo ku mom beure bi dama koy echo han dama koy echo ma do ju beure langue ñom ñaar dama koy echo la la wax dama koy echo ya xal ko ñu fetal jaar ñom ñaar non fetal jaar mu ci ñak ya oustaz ya habib ya no yo badu ko ko wo ci xex wo nga nar ci bu borom jalla bi lolu la wax tay non barki rasulullah lolu lolu la wax tay lolu am nenama amna lo xamne kuma ci wowo nga yar ci guxum so badu da ngay xol carrière bi ngay xol carrière bi lay xol ken dumay sa xarim sin djok bu fatte Boy Ndiaye ñu ngi nan dafa mëna xey dafa xena mais badu bu fatte modlo 3 kawol am ci bir carrièream hmm modlo dafa def je isapu xana xam modlo do ko dor mu daam ak kan duma les numéro 2 modlo do ko dor mu daam ak kan Boy Kayre modlo do ko dor mu daam badu modlo ci walu xex bagarre mom lañ koy jox dou c'est Guiri Bordeaux non badu modlo nana dou c'est ama fofu nak la beugone tagona ba bari mais fofu xol modlo Guiri Bordeaux ndaysan bi modlo wacce ba tolo djimba ko Guiri Bordeaux dor na fu lu mat sec corrosé ak ay hypercule yo xone ben daluko ci motax mané waji dafa nakare xexal badu lo tax may jox di dajé ci bir combat bobu non ma ngi jox suñu mbokk internet di dajé di gis luñu musul deg ci walu lamb hein waaw parce que nak badu affaire bi dañ ko donu de ci yag ci bir geew wallahi ndaysan yow bu lañ mbeur muné wallahi ñu fa lay wax wallahi ndaysan suñu waxtane lamb ni lay démé day neex ndax té dañ ka dundu mu nekk suñu grand yar ñu bu baaxa baax ci walu lamb bëgg do ñu li nga xamni ni moy pomi mu waral suñu waxtane muy neex ñuy xam bu baaxa baax tay ji may xam fa difu waxay jaar xamit numay def ba wax loxo ci walu lamb deñ ngeen bu baaxa baax bala ñoom buju li nga xamni ni wax nako ci Modlo ci Boy Ndiaye way xaar leen dinañ ñew waxtaan ak yeen ci bir lamb ji jox lan analyse bo xamni ni bu extraordinaire la waye su lamb ja jexé dinañ def la debrief du combat li mo nekkon len indi len ci waxtaay lamb ba du 100% deug vert mbokk yi ngeen woy di abonné ñun la ak yeen dina lan xex bi du jex ñu def nonu ba benen yeen inshallah jere ngeen.